Sëriñ Tuubaa li mënoon a ñàkk Cheikh Anta la ko may li mën a ñàkk Cheikh bi ko jënd waaye li mu soxlaal boppam Cerno Sama rek la ko jox loxo ndi jorom ci bopp Cheikh Modou Moussa loxo tàmmoon ci bopp Sëriñ Fallu ji doon njaboot gi léegi noonu la yàlla yonent bi seen baay Cerno képp rek kott dong Cerno quand le verbe se cible se consomme derrière l'autre dañoo gaay naan la civilisation augmente la valeur de l'homme celui qui a la jaare n'a pas programmé waaye dégg le groupement crédit ba am ses propres affaire bi Cerno oh Cerno bi dee mooma waaw dama ko wax sëñ Cheikh si ma tax ne der gaay ne ma noppi ma ne leen bon kii ngeen siyaare bi ma xamoon bàyyi ma wax Cheikh Ndiaye ne ko Cheikh Awa Ballam sëñ Bay Samba mu dar gi mu ñëw lu mat 15 minutes ma ñëw mu ne ma waxal ma ne ko sama bàyyi amul sens mu ne ma lu tax ma ne ko tey jii sa jëmm ji di sëñ Bamba boo koy kat kaw jamono lu mu bëgg am ko mu ne wér na waaye may maay sa bàyyi gaa yi xool ne mu ne kii maay bàyyam ba may am juróom-ñaari at lañ ma jox sëñ Cheikh Awa Ballam maag bàyyam ba majeur ma ne ko Mbàkke yaay nandate sëñ Modou Kalaasi la diwaan daa wax lu garaaw daf ne bàyyi sëñ Cheikh la diwaan moo ko nettali ne ko sëñ Mamoun moo ko sëñ Mamoun Mbacke dañoo fekk suñu borom daanu maqaama mu tëdd ci kaw lal bi jaaxante loxo yi te ci tëdd ba jàng mel luy xaram ba jàng mu yëkkati dégg Amadou mu ne ko Mbacke mu ne ko da nga yaakaar damay nelaw sëñ Mamoun ne ko déedéet borom daanu xanaa tey ma xamal sama bopp loo xamutoon fii moo toog allo moo fa lu bind kaw ak suuf xam naa ko nee na mu teg mu ne ko Amadou mu ne xanaa xam ne ëllëg yoon xam jël seet gàc jax na ko ba nit ak jinne malaayika teew ak yonent bi ñëpp teew boo nañ ñëpp dem sawara kenn du ci teg baat wane nañ ñëpp soo waaja borom dana ko doon wax man wóoru pont laa dinaa fokk tamit dinaa dem kuur gonen duma siim te mënu affaire du baax borom daal naan ko toppal wóoru pont defoo ci ay tubaab bi ne ko noo may def borom daal ko dugal ci biir togg la ba nga ñor waaye ba nga seet ma tappale ileer yóbbu tubaab di bàyyi addiye képp di jox sëñ Bamba ceer na dama gars yi si le charognard est un animal honnête si le charognard est un animal honnête quand nous cherchons de l'air pour l'âme il doit avoir la grande part un bon c'est bon plus bon la gën a yegg moom affaire bi ceer na non mais c'est que man ku jàngut ba noppi daal. Abba Sawatale laa lépp nga dajale ko di ko wax yéen noonu. Abba Sawatale. dama ne sëñ Cheikh si li ma tax naan te nga mu ne ma lu tax ma ne ko sa bàyyi sëñ Fall laa koy commencé. mu ne ma ne ko bi ñu nee 18 safar dafa ne ginaar ba gëléem muy 18. mu ne déedéet Cheikh juróom la moo ma ko wax de. ginaar xar bëy nag gëléem ma ne tekk mu ne ma nii li ma xanaa la sa bàyyi jàngoro da nga ko fàtte. ma ne ko déedéet Mbacke xanaa ndigalu tontu mu ne bisimilah ma ne ko 18 la mu ne ma lu tax ma ne ko xar daa yor ñeenti tànk nag ñeent bëy ñeent gëléem ñeent muy 16 ginaar ñaar muy 18 ah sëñ si waxtaan ngay dagg sant yàlla. ma ne ko Mbacke yow sa naan teg bopp. ma ne bisimilah. man damaa jàngoon alxuraan damaa ñu Abba Sawatale waaye jumaa sëñ Bamba ji nga laaj ci 1140 alxuraan bi 114 saar boo ko multiplié par 10 bu ñu joxoon 1140. waaye Mbacke la ma yóbbu ardu mooy xànjaru Sénégal wecceelu sew yëpp 1140 la fii su téeméer am boobu juróom fukk boobu ñeent fukk nga ni fukk mi miir ñaar fukk juróom ñaar dërëm point non balay sa namm naa la ndeysaan mu lamb poosam boobee balay sa di ko lamb bii yu bees yi xam nga nekkate mën naa tutte bari ndax dama formation dem mu boole mag dañuy wax ma 7500 mu ne li fi ne yaa ko moom dee ko jël si barke Sëriñ Tuubaa billahi man a tekk mu ne Cheikh kenn du ci turandoo maag yow ma ne kon mu ne sëñ Cheikh Awa Balla man a tekk mu ne maag sëñ Fallou Assi Diém sëñ Modou Awa Balla lañ ko joxandoo waaye bu julee tamit ci deeti def bu ko wàccee fajar daa jot borom subhaana sil mulki wal malakoot dafa jubati nag subhaana si sëñ wal jabaroot fii de moom waroo fee am amoo fi faran ci diggante daal naan si ba Touba yàlla sa bàyyi tax na mënoo dem rek balay sa loolu nga ko wax muy lamb poche bi ba mu bari mu ne bisimilah ma ne ko ëllëg ñaan nangu na ba noppi def sans force mu ñaan ma ne ko Mbacke da ngaa naagu ku naagu daagu ku daagu taxaw ku taxaw nu raw la mu ne Mbacke mu ne ma ku naagu nu muy mel bay wax ñoom di wax loo xam de ay nandite la ñuy taxaw ma ne ko Mbacke nandite daa naagu daa mel ne ba golo ngay dax gandi ngay dax golo ci digg àll ba àll ba loo muy rëy rëy genn garab fa ne
kon gi daw ba jub garab gi 1 mètre xam ne boo dee dem ci garab gi naa ko jàpp ko mu geesu gaynde gi di ko mbalee faree su garab ga dafa def na musiba koko ndaw gaw Mbacke may wax ak waa ji sëñ Bamba ne ko sëñ Tuubaa ne ñu jëblu ñëpp bu faatu ndaw bu ne jëy moo na nga yóbbu àdduna waa ji dafa teppaaw rek ma ne ko wax nga dëgg man ngaa dem Kaolack mu ne waaw ma ne ko rabu la bu doon mu ne bar ma ne ko nu mu tudd mu ne Mbossé ma ne ko boo tuddoon ba 4 heures du matin nga sar sax ñaari camion yu bar sotti ko Kaolack bu ñu xëyee bar bu ñu gis ne Mbossé ndaga mbar képp moo mën a sooy morom borom sama ko jóge suñu borom moom mer naan ma ginaar bu toppee kuy tax ni daa gisul kuy bojj ma ne ginaar daa gàtt xel ndax ginaar naqar am taxana ko teg siin koo gis ci ginaar taxan ma soo de suqi saaf saq mi seeñal sekk Mbacke Balla mu naan ma cee yàlla am na lépp yàlla mën na lépp yàlla xam na lépp ba ne ko juum nga yàlla amul lépp yàlla mënul lépp yàlla xamul lépp mu ne lu yàlla amul ma ne ko lam yi wala ñu la yàlla jur kenn juru ko kon amul day amul bàyyi kon yàlla amul lépp mu ne lu yàlla mënul ma ne ko yàlla mënut a nelaw te du wute looy def yàlla fekki mu ne léegi nag lu yàlla xamul ma ne ko yàlla daa xam ñu bind waaye mënut a xam ki ko bind mu ne ma kenn bind ko ma ne ko moo tax xamu ko